laay taala wa barakaatu mbokki internet yi nga xam ni yéenay suivre TS TV def ko muy seen yëf télé bi nga xam ni moo mujjee judd gën a siiw ñàkk koo seetaan sax wóorul ñu ngi fii ci Boyeen nag comme niñ koy waxee di topp kilifa yi xamam ñëpp nangul ko daaw mu defan fi conférence boo xam ne ba léegi moom la ñuy waxtaanee xam naa ni moom la ñu war a jëbbal micro bi mu yëkkatiwaat ay kàddu ñaaxaat xale yi waxtaanaat ak soxna yi waxtaanaat ak góor ñi muy sëñ Souhaïbou ay soppeem naan ko Abo Madiyana sëñ Souhaïbou maa ngi lay nuyu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi ajmain noo ngi sant suñu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbi wa sallam di ñaan suñu borom yàlla mu defal ñu tawfiix ak ndimbal ba lépp loo xam ne ñu ngi koy wax mu doon loo xam ne lu jub la doon te jëmmam rek tax waaye mu doon loo xam ne tamit bu jubee te jëmmam taxit fam jëm mu àgg fa te jariñ ñam fa fekk ndax wax moom yomb na waaye wax lu jub moo jafe ak wax lu jariñ te loolu yàlla moo cay jàpp rek mu jub yàllaa cay jàpp mu jariñ moo tax yónnente yi ñoom liñ daan woote di ko wax di ko jottali nit ñi yëpp teewut suñ mosaan koo ci gis su waxee ba pare rek wax ja day jël lépp jooyal ko yàlla wala mu jëf ba pare mu jooyal ko yàlla xam ne bu baaxee wala mu jub yàlla la nga dégg ku ci naan wa maa tawfiiqee illaa billah sama tawfiix ci lii may def mu jub wala lii may wax mu jub lépp ci yàlla la bàyyi ko ci yàlla lay bàyyi ko waaye nag in uridu illa al islaah li ma tax a jug daal mooy defar baaxal waaye ndax dana baax ak dana jariñ ak dana jub loolu suñ borom la yàlla moo ko yeyoo moo ko téel boppam kon ñu ngi ñaan yàlla li ñuy bëgg a tàmbali mu doon loo xam ne lépp dana jub dana baax waaye na doon loo xam ne jëm yàlla rek a tax ñun ñu koy wax ñu jariñoo ko ñu koy dégg tam mën koo jariñoo mu mel ne kon no ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo fi toog ñëpp di nuyu waa ñi nga xam ne ñooy teewlu waaye ñi xalsata teewlu ak ñiy dégloo ak ñi xalsata déglu ñëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk di la nuyu ci nuyu bi islaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mu mel ne comme ni ko sëñ bi waxee daaw ñëwoon nañ fi waxtaan woo xam ne xëy na jàpp nañ ne lu matoon a bàyyi xel lu matoon a topp la ndax mu ngi jëmoon ci wàllu faatu ak ni ñu koy waaj ak maanaam lu ci aju dee ak lu ci aju te loolu lu ñu war di fàttalee la waaw. waaye tey nag mu mel ne dañoo bëggoon a ñëw wax lu jëm ci jëmmi dëkkandoo àqi dëkkandoo thème bi nag moom dañ ko tànn jox ñu ko waaye buñ ko tànnutoon ñun yeey nañu tànn ko ndax aw nekkin dafa war a jàkk maanaam doomu aadama fu nekk dafa war a jàkk te la ca jiitu mooy mu jagal ak mbaax moom saa boo xamee ñi ngay takkool waxuñu la ko rek kon mbaax ga des na ak mbaax saa yoo xamee nit ki ñami takkool waxu séedaluñ ko kon mbaaxam nga des na waaw kon te dëkkandoo daa doon loo xam ne lu am solo la lislaam lu mu soññee la lu mu bàyyi xel ndax boo xoolee yàlla ci boppam dénkaane nañu fonk dëkkandoo waaye Jibril alayhi salaatu wa salaam dénk na yónni salaam ñu fonk dëkkandoo yónent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxi boppam dénkaane nañu fonk dëkkandoo waaye saxaaba yi nga xam ne ñoom la yónent bi yaroon it noonu lañ ko fonk woon noonu lañ ko doon taxawee ak noonu lañ ko doon sonne boo demee ci Alxuraan da nga gis suñu borom tabaaraka wa taala di wax ne ubudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bi dhil qurba wal yataama wal masaakin wal jaari dhil qurba wal jaari junub was saahibil jamb loolu suñ borom yàlla day wax ne na ngeen jaamu seen borom te bu leen ko bokkaale ak kenn wala lenn wala fenn kenn nag lenn ak fenn nag mooy lépp rek dara génnu ci yàlla moom ab cëram day cëru boppam boo xam ne moom rek moo ko yeyoo ñu war ko koo jox loolu mooy li jiitu ci doomu aadama waaye mu teg ci ki nga xam ne moo ëppaat daraja ci nit ki ginnaaw bu yàlla jàllee muy waajuram mooy digganteema ak waajuram na ko rafetal ba mu rafet wa bil waalidayni ihsaana waaye nag mu teg ci nag wa bi zil qurba ak ñi nga xam ne ay mbokkam ay jegeñaaleem lañ ay jegeñaaleem lañ ak yataama ak masaakin loolu duñ ci taxaw ndax loolu dëgg li ñuy tax a jug dëgg mooy wal jaari zil qurba dëkkandoo mu teg ci dëkkandoo yàlla teg ci dëkkandoo boo xam ne da ngay na jegeñaalente loolu sa yaay na ci dugg ba tey
sa mag da ciy dugg sa rakk da ciy dugg sa soxna da ciy dugg say doom say soxna yi nga xam ne sax say soxna mag la wala say soxna doom dañ ci dugg loolu ni mu sante nga rafetal diggante moom yàlla mu sant la ko nga rafetal sa diggante ak say waajur noonu la sante nga rafetal sa diggante ak say dëkkandoo war jaaritil qurba war jaaril junub dëkkandoo nag bàyyiwu ci benn moo xam ji nga xam ne da ngeen am mbokk ci wàllu askan ngeen bokk dëkk waaye bàyyiwut itam ji nga xam ne bokku leen dara sax donte ab yéefar la waaye bokk ngeen dëkk rek war jaaril junub dëkkandoo boo xam ne dalaa jege kon àqi dëkkandoo boo ko doon faram-fàcce da nga naan nit bu ngeen dëkkee faaw mu am ci yow benn ñetti àq wala mu am ci yow ñaari àq wala mu am ci yow benn àq ndax ki nga dëkkal benn mu doon ab julit doon sa mbokk doon sa dëkkandoo kon ñett yëpp ñëw na kon war ngaa sàmm ci moom àqi julit gi war ngaa sàmm ci moom àqi dëkkandoo gi war ngaa sàmm ci moom àqi mbokk gi wala beneen bi mën naa nekk koo xam ne xëy na yéen a dëkk waaye bokku leen dara kon ab julit la ngeen dëkk bokku leen dara kooku am ñaari àq ci yow àq julit gi war nga koo sàmm te yëpp di foor àqi dëkkandoo gi war nga koo sàmm wala benn mu doon koo xam ne da ngeen a dëkk rek te doonu leen ay mbokk waaye bokku leen diine muy ab yéefar kooku àqi dëkkandoo gi war nga koo sàmm ci moom kon suñu borom yàlla dénkaane gi mu dénkaane foofu ñu fonk dëkkandoo te taxawu ko loolu ab aaya la bu leer nañ boo xam ne képp ko xam da nga xam ne maanaam dénkaaneel yàlla woyofut waaw yàlla lu mu dénkaane te diglu ko maanaam lu mat a sonne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax na ne ma zaala jibril yuusini bil jaar xatta zanantu annahu sayuwarrisu jibril itam dénkaane ndax jibril moo gën boola bokk na ci maanaam malaaka yi ëpp daraja ci suñ borom tabaaraka wa taala ndax moom la yàlla doon yónni muy indi leer gi nga xam ne moom la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu war koo jottali nit ñi ngir ñu mën koo jariñoo moom ci boppam moom jibril yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dañu di ma dénk dëkkandoo ba ma jàpp ne sax nit ki su faatoo dana wax yàlla dana wax ne nañ li mu fi bàyyi buñ koy séddale nañ ci jox dëkkandoo yi seen àq kon loolu doonul lu woyof ma zaala jibril yuusini bil jaar hatta zanantu annahu sayuwarrisu ba ma jàpp ne sax maanaam jibril yàlla dana wax ne nañ jox dëkkandoo bi maam àq ci nit faatu li mu fi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ci boppam moom wax na waxi boppam joo xam ne hadis mu wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir képp koo xam ne gëm nga yàlla te gëm yàlla bépp jëf joo xam ne borom xam ne dañuy wax ne jépp jëf joo xam ne yàlla da caa aj ak ngëm yàlla loolu dul woyof ndax la muy wane mooy ku ko defut ak ngëm yàlla matut man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim jaara nay teral ab dëkkandoom teraangaam moo tax mu dénkoon Abu Zar daan ne ko yaa Aba Zar ida tabaxta maraqa saa wooy toggatee loo xam ne am ñeex la fa aksir maaha na nga bëril maanaam ndox ma watu aahid jiraanak te nga bàyyi xel sa waa dëkkandoo nga jël saa boo toggatee yàpp daal na nga ko yokk ba mu bëri tibbal ci say dëkkandoo kon loolu moom pratiqué ci waxi suñu borom yi dénk mu dénkaan dëkkandoo yéen saa salaam nag ne na fal yukrim jaara na teral dëkkandoom am na benn riwaay boo xam ne fal yuhsin ila jaarihi man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir ku gëm yàlla te gëm yàlla nga dëggu ci yow waaye nga gëm ne da nga dajeeg ëllëg yàlla taxaw ci kanamam yawmal xiyaam nee na fal yuhsin ila jaarihi na rafetal jëme ci ab dëkkandoom kon yooyu daanaka benn xadis rek boo ko ci indi woon loo xam ne muy wane ne yonent sallallahu alayhi wasallam lii la digle te nii la ko diglee day doy sëkk waxuma la ay xadis yu bari ñëw na ci. dem na ba yonent sallallahu alayhi wasallam di wax sax ne maanaa ki nga xam ne def ak mooy yàlla sax di def ak mooy yàlla maanaam te di ko def jëmale ko ci ay dëkkandoom ni mu gravité bi fi mu àgg ak ni mu toll moo gën a garaaw sax mu def ko ci ku dul ab dëkkandoom waaw moo gën a garaaw sax mu def ko ci ab dëkkandoom ndax yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xam ne dafa nee na njaalo ak fukki jigéen njaalo ak fukki jigéen moo gën a woyof nga jaalo ak benn jigéen boo xam ne sa dëkkandoo la njaalo ak fukki jigéen koo xam ne sequ leen dara xamantewu leen moo gën a ñaaw moo gën a woyof ci yàlla nga njaalo ak koo xam ne yéen a dëkk nga njaalo ak njabootam kon loolu nekkul lu woyof waaw ba tey wax na ci hadis de
giñ na moom yónni saa saam ci yàlla ne wallaahi laa yu'min wallaahi laa yu'min wallaahi laa yu'min giñ naa ci yàlla ne ki gëmul yàlla giñ naa ci yàlla ne gëmul yàlla giñ naa ci yàlla ne gëmul yàlla saxaaba yi laaj ko ne ko kan mooy ki gëmul yàlla mu ne leen mooy man laa yu'min jaaruhu bawaa'iquhu koo xam ne nii ab dëkkandoom muccut ci aw ayam ab dëkkandoom muccut ci aw ayam kooku gëm yàlla mëtut waaw kon maanaa dëkkandoo moom day loo xam ne lu mata te nag jamono ji doon jamono joo xam ne maanaam mucc ci def ko ni ko yàlla sant ne jokk ko na la ko yàlla jokkaloo loolu yombut ndax jamono ji ni mu bindoo ak ni mu tëddee waaw moo tax loolu mata bàyyi xel maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ay hadis yu bari yoo xam ne day wane ne maanaa lii tax doomu aadama yi war a mën a nekk nu rafet yàlla santaan na ko moo tax sax suñ borom détaillé ci nit ñi ni ñu war a nekkee boo demee ci alxuraan da ngay fekk yàlla suñu borom wax innamal mu'minuuna ixwa jullit ñëpp ay mbokk lañ loolu nag suñ ko waxee mooy jullit ñëpp ñoo bokk nekk ay mbokk ci doon gi ñu doon ay jullit aw àq la waaye ki nga xam ne daa doon ab jullit par nekkaat sa dëkkandoo kooku yeneen àq la joo xam ne mooy gën a diis ginnaaw jullit bi nga xam ne sax da ngeen bokk doon ay jullit képp la yàlla détaillé ni ngeen war a dundee rawatina ki nga xam ne maanaa moom da ngeen a nekk ay dëkkandoo fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun yaa ayyuhal lazina amanu bu mu woote moom yàlla woote boo xam ne jullit ñëpp la ko woo lan la leen woo mooy bu ngeen bëggee nekkin wu baax bu ngeen bëggee ànd ci ak njub bu ngeen bëggee ànd ci àndin wu tege ci aw yoon ànd wax ne man danaa ko gërëm man yàlla na ngeen fexe ba na ngeen sàmmonteeg yii yooyu mooy lan yaa ayyuhal lazina amanu laa yasxar qawmun min qawmin li yàlla wax fii nii ci ay yi bëgg a ñëw saa yu ko nit ñi sàmmonte seen biir sàmmonte ko seen diggante jàmm rek mooy am dëkkandoo gi daan rafet nekkin wi daan rafet te kenn du lor sa morom kenn doy sa morom laa yasxar qawmun min qawmin kenn ci nit ñi bu mu reetaan moromum nitam reetaan nag du caagi ne mooy luy génn ci ay bañ wala luy génn ci ay bit ay wax day reetaan ay jëf day ree ay maanaam ay jëflante day reetaan ay jëflante day ree ndax li yàlla suñ borom yàlla mbaax daa nekk ci loxoom ndax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla waxoon nga ne qul innal fadla bi yadillah waxal ne ngëneel ci sama loxo la nekk yu'tihi man yasha man maa ko jox ko ma soob moo tax mu ne asa mën naa am ay yakunu xayran minhum ki ngay reetaan mën naa am moo la gën ki ngay reetaan mën naa am moo la gën kon bu kenn reetaan moroomum nitam ci di ko ñàkkal fayda wala di ko ñàkkal solo ci li nga xam ne moom la nekk wala nisaa'un min nisaa kon xaw mu saa boo dajeeg nisaa borom xam ne dañuy wax ne foofu xaw mu maanaam li muy taxaw mooy góor yi bu tuddee nisaa kon day wane ne xaw mu lim ci jublu mooy góor ñi bu góor reetaan moroomu góoram kon waaw wala nisaa'un min nisaa jigéen nit bu mu reetaan moroom ji te jàpp naa ne sax li tax mu tuddaat tax bu tuddoon xaw mu kase ku xam làkku arab da nga xam ne xaw mu moom jigéen nag yëpp dugg na ci ndax yonente yi yaa xaw mi la ñuy wax yaa xaw mi u'budullaha maa lakum min ilaahin ghayruhu lañ doon wax ñoom ñëpp yaa xaw mi lañ doon te buñ ko waxee góor a jigéen da cee dugg waaye nag fii wax gi mu wax nisaa nu nisaa kon day wane ne loo ñuy lii yàllay tere bu wëttul ci jigéen ñi la gën a bëree wala nisaa nu nisaa asa ay yakunna xayran minhunna mën naa am kii jigéen gii di reetaan mën naa am moroom jigéen mi muy reetaanam moo ko gën yàlla mënoon naa yem ci loolu waaye yëmu ci mu détaillé wala talmizu anfusakum kon mbokk gi mu doon wax innamal mu'minuuna ixwatun li mu wax fii ne wala talmizu anfusakum bu leen ayibal seen bopp xam nga nit doo ayibal boppam doomu aadama moom du xas boppam du saaga boppam du jaxase boppam du yàq deru boppam waaye boo gisee yàlla na anfusakum mooy sa mbokkum jullit mi yaa ngi moom yéen a yem moo tax Yunus sallallahu alayhi wasallam daan wax naan neen di moytu di saaga seen waajur yi ñu ne ko Yunus nit na lay saaga waajuram mu ne mooy mu saaga kenn koo ko delloo ko saaga kon moo saaga waajur boppam kon nit du toroxal boppam moo tax yàlla wala talmizu anfusakum bu leen ayibal seen bopp ayibal googu nag mooy day wane ne kon jullit bi mbokkum jullitam benn lañ moo tax Yunus sallallahu alayhi wasallam waxoon ne al mu'minu lil mu'mini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan ab jullit ak mbokkum jullitam dafa mel ni ab tabax rek kenn ku nekk da nga jàppalante sa morom ngir tabax mën a dëgër waaye kenn du dem bàyyi morom ja kon wala talmizu anfusakum wala tanaabazu bil alqaab su ngeen muccee ci kenn ku nekk bañ a ayibal boppam itam kenn ku nekk bañ a ayibal boppam kon na ngeen fexe ba bu kenn ayibal askanu jàmbur tamit
kon daa tàmbalee ci li gën a yey mooy jëmmi nit ki bul ko ayibal waaye nag bul ko jéggi di ayibal askanam wala tanaabazu bil alqaab bu leen di ndamonte ci ay askan waaw bu leen di ndamonte ci ay askan mooy kenn ku nekk jàpp ne yow sa askan yi nga bokk tax na nga am daraja joo mën a toogee ci kaw bopp nit te yow amul loolu moom ndax li koy wane mooy soo dee ba ci kanam danaa la leeralal bi isa bon na al ismu bàkkaar ba nee na bàkkaar boobu nag mooy bàkkaaru ab kàccoor kon lii mu yàlla di wax fii képp koo xam ne bàyyi nga ko jokkoo mbokk yaa ngi reetaan ay nit wala nga leen ayibal ci askan wala nga leen ayibal seen jëmm kon xamal ne def nga bàkkaaru kàccoor ba'dal iman ginnaaw boo nekkoon ci ngëm yàlla ba pare xamal ne def nga bàkkaar boo xam ne yow yaa ngi ci kàccoor fi mu ne nii bi'sal ismu al fusuq ba'dal iman wa man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuun maanaam képp koo xam ne tuubu ko nag kooku na xam ne ab kàccoor la ab tooñkat la wala yatub ba'da zaalika képp ku tuubul ginnaaw bi mu defee lii ba pare na xam ne ab kàccoor la te ab tooñkat la mu dem ba tey tegaat ci ne yaa ayyuhal laziina aamanuu kon yaa ayyuhal laziina aamanuu ju njëkk ji mënoon naa yóbbaale lépp waaye da ko wootewaat beneen woote mooy li gën a sew ci li nga xam ne mooy tax moo la yóbbu ci yëpp mooy mu moytuloo na ko ijtanibu kasiiran mina zanni na ngeen moytu lu bëree bëri ci njort yi ndax bëri na famille bu yàqu bëri na askan wu yàqu wala bëri na diggante bu yàqu ay njort képp moo ko yàq waaw inna ba'da zanni ism leen na ci njort yi ay bàkkaar képp la waaw inna zanna laa yughni min al-haqqi shay'an njortu de munta tax munta jariñ munta doon dëgg njortu kese li fi amul firnde juy wane ne lii njortu li dëgg la munta doon dëgg amul njariñ njortu kese amul njariñ ndax munta doon dëgg kon inna ba'da zanni ismun wala tajassasu mu ne bu leen di yëddoonte ndax nit ki saa boo njortee njortu lu ñaaw rek da nga jéem a gëstu moo tax mu tekki wala tajassasu bu leen di yëddoonte yëddu nag maanaam ak mbokk moom liy tax mu jàkk liy tax mu baax mooy bañ a diglu koy wax ci yow dara lu ñaaw ci sa mbokk bu ko diglu ndax doomu aadama yàlla du ko bindee noo xam ne maanaam dafa xaw a manqué saa bu ñu saxalee ci noppam di ko wax lenn rek bu yàggee su muy tuut mën naa wax lu mu bëgg ta wax wala tajassasu boo xoolee sax Sëñ Tuubaa wax na ko ci neex ju ne laa taltamis min uyubi naasi maa sataru fa yahtika llaahu sutran an masaawika bu leen sàkk mukk ayibi nit ñi xam kon ayib ja ma nga fa ayibi nit ñi la wax bul sàkku di ko jéem a xam kon ayib jaa nga fa ayibi nit ñi bul sàkku di ko jéem a xam kon ayib ja ma nga fa waaw nee na boo ko sàkkoo mën naa sababu yàlla wuññi sa sutura fa yahtika llaahu sutran an masaawika ci ñëpp xam ko waaw laa taltafit min uyubi waa takun multafitan mu ne boo fexee ba gëstuwoo dara tamit li nga xam ne moom daa ñëw ba dal ci kaw waa ji wala mu def la ko ci lu ñaaw bul ko geesu waa takun multafitan lil asaraat bul gës mukk ay fakkastalu doomu aadama ndax doomu aadama dafa manqué faaw léeg-léeg muy def ay njuumte nee na yooyu bul ko geesu xam nga fee moom dara gisagoo dara da ngaa njort rek mu ne bul gëstu ji waaye fii nag mu ne la wala takun multafitan lil asar li am ba pare nga xam ne moom juum na ba def ñaawteef wala juum na ba tooñ la bul ko geesu bàyyi ko noonu waaw wala tubaa'is abadan an xawaraat mu feddaliwaat leen mu ne bul gës mukk ay awra kon li nga xam ne xawra moom mooy nëbb ma ayib mooy lu nëbb léegi nag soo demee ngir bëgg koo jéem a xam lu ci doomu aadama boo xam ne dafa matu amuti ayib amut ndaa mas na wax ci njëriñ mu wax ne ñu ne mu dégg ay coow ñu ne kuy coow foofu mu ne ngóor de mooy coow ak soxnaam yi mu ne ngóor de ñeneen ca wanag gi ngóor yi wuti wut ak ñu ne sama wanag yi maa ngóor dañoo bokkul rek waaw kon loolu maanaam nit ki moom faaw mu matadi doomu aadama yàlla yoonu saa salaam nee na kullu ibnu aadama xataa'un doomu aadama yëpp ay dañuy juum waaw wa xayrul xataa'in at-tawwaabuun ñi gën ci ñi maanaam xataa doomu aadama yi juum ñëpp nag juumkat yëpp ñi ci gën mooy ñoo xam ne buñ juumee deltu ginnaaw waaw yéen saa la wax na ko ne man sax ak ki nga xam ne Mariam bu ñu yàlla toppoon ci li nga xam ne ni lañ mel suñu jëf ñun sawar lañ jëm kon moo tax doomu aadama matul gëstu doomu aadama daal da ngay fexe ba maanaam yow ngay def lu baax di ko yéene tey njortu ne lim def donte seytaane mën na laa wan ne la kii lu bon la jublu nga jàpp ne nga fexe ba nga jàpp ne lu baax la ci jublu waaw kon wala tubaa'is abadan an xawaraat waaye loolu doyul sax bul gëstu bul xool
bul jéem a gëstu diglu mu ne nag lisaanu ko laa taskur bi awrata imri'in fa indaka awraatu wal naas alsunu kon sa làmmiñ wii mu ne sa làmmiñ wii bu ci tudd awray kenn bu ci tudd awray kenn ndax kat yow am ngay awra te nit ñi am nañ ay làmmiñ boo bañee kenn tudd li ne ci yow rek na nga fexe bul tudd nekk ñoom kon wala tajassasu ji day duggaale loolu lépp waaw wala yaxtab ba'dukum ba'dan bu kenn ci jëw mbokkum julitam ci di wax ndax jëw moom ñu bëri def na ne mooy nit ki war fàddu nga di ko wax lu ko war a wax déedéet yun saa salaam nee na jëw du loolu saxaaba yi yun saa moo ko firi boppam zikruka axaahu bimaa yakrah mooy nga wax nit ku lu ko neexut rek mooy jëw moo xam mi ngi teew moo xam teewut waaw nit ki nga waxal ko loo xam ne lu ko naqare la loo xam ne moo xam nekk na ci moom bu baax jëw nga ko bu nekku ci moom nag da ngaa boole ñaar jëw nga ko sosal nga ko waaw jëw nga ko sosal nga ko kon wala yaxtab ba'dukum ba'dan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala jëw bon gi mu bon ndax xam nañ ne liñ doon wax ci ginnaaw lépp soo ca duggee rek fam la maanaam résultat bi mu lay jox mooy nga àgg ci jëw ndax saa boo gëstoo awray doomu aadama ba gis ba xam ko lu ëpp ci doomu aadama yi sax duñ àgg ci wax ne la yow kat defee ni bàyyi li bàyyi langam déedéet dañuy bàyyi ba nga dem ñu ne diw de xanaa xamoon ni mel diw de li mu def diw de nangam bu doon dañ lay laabiire sax ci jubbanti la sax nga ne kooku lu baax ko tax a jug donte mën ngaa dégg lu ko naqari te fekk yow lu baax la tax a jug waaye nag su fekkente ne da ngaa wax nit lu ko naqari te leer na la li nga koy naqari yow laabiire taxul woon a jug loolu mooy ak yàq waaw kon mu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala misaal ne jëw garaaw gi mu garaaw ak dayo bi mu am ak yàq gi mu mën a yàq moo tax mu ne ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan xanaa kenn ci yéen bëggut warut a bëgg bokk ayuhibbu ahadukum moom ndax bëggut kenn ci yéen an ya'kula lahma akhihi maytan mu bàyyi ba mbokkam faatu muy lekk mu jël jëmmam ji di ko lekk. xam nga loolu doomu aadama kenn bëgg ko moo tax yàlla fakkati moo daan ne kon loolu bañ ngeen ko sax xaaru sax da ko wax ba pare daan loolu te loolu bañ ngeen ko. kon moo tax mu ne kon na ngeen ragal yàlla waaw na ngeen ragal yàlla te xam ne doomu aadama yi li ñu gënantee man maa leen bind ñoom ñëpp yaa ayyuhan naas xalaqnaakum min zakarin wa unsaa maa leen bind def leen ay góor ak jigéen wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila ma def leen ñu nekk ay shaab ay population moo xam population sénégalais wala population Gambie wala population maa leen def noonu. wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila loolu nag li tax ma def ko mooy ngir ngeen mën a xamante ñu xam ne ñi kii Sénégalais la kii Gambie la kii Misra la kii nangam kii na ñu xam ne ku ne wa qabaa'ila ak ay giir ñu ne askan wi ñu askanu Mbakol wala waa Silla ña nga fee jaxati ne loolu leen yàlla loolu man maa ko def li tax ma def ko defuma ko ngir ngeen jàpp ne askan wi daa gën ngii de déedéet li ta'aarafu ngir ngeen mën a xamante ndax yàlla bu ñu bàyyi woon ñu mel ne bëy yi ak xar yi amuñu askan du di woy maamam diw di woy nijaayam diw di woy baayam diw di woy yaayam kon bu baax day jaxasoo nit mën naa jur doom sax te du ko xam boobaa nit mën naa gis yaayam te doo xam ne mooy yaayam nit mën naa gis baayam te doo xam ne mooy baayam waaye yàlla ne li tax ma def leen ay askan def leen ay giir loolu lenn képp moo tax ma ku loo wax ne la askan yi sàngam yàlla ko def ngir teg ko ci beneen askan loolu ay waxi boppam képp la yàlla daal nee na li ma leen tax ma def leen ay giir def leen ay askan mooy ngir ngeen mën a xamante di mën a jëflante teg ko ci maanaam xam ne ñii la ñii ñu askan saa ñu ku nekk xam sa morom xam fooy féete waaye nag li tax ma ne bu dee gën nag moom su ngeen bëggee xam kan moo gën mu ne inna akramakum indallaahi atqaakum ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla gën a tege ci njub ki gën a ragal yàlla gën a tege ci njub waaw kon mbokk dafa am luy tax maanaam mbokk gi baax àq yi nga xam ne mooy dox si diggante si dëkkandoo li tax mu baax mooy nekkin yu baax àq dëkkandoo suñ koy waxal li tax dëkkandoo gi jag rek lépp lu wuuteeg loola nag ku ko def yaa ngi xotti àq dëkkandoo yi waaw Yunus alayhi salaam moom waxuma la dara waaye ab yahuud sa feebar na mu dem di ko seeti ci koo xam ne xeexkatu diineem la da ko doon day xeex Yunus alayhi salaam waaw feebar na mu dem di ko seeti xam ne loolu àq dëkkandoo bu feebar da nga ko war a seeti waaw bu wéree da nga ko war a seeti bu amee mbokkum faatu nga ànd ak moom ca jafe-jafe ya moom daal fu nekkee ci jàmm na lay gis bu nekk ci ab safaan tam na lay gis te loolu yaakaar naa ne ñun ñu ne fii nii xam nañ ne sunu maam yi wax dëgg yàlla maanaam amoon nañ ci cër ci loolu dëkkandoo ak nekkin da nga naan gi ku sañcub dëkk am ñetti askan wala ñeenti askan yoo xam ne mënoo wax ne ñii fenn lañ bokk ak moom ci maam waaye ñu ñëw indi leen dëkk ak ñoom
ñu dem ba sax day dem da ngay dem gis ñoo xam day dem ba sax maanaam ñooñu nga xam ne dañoo yàgg ak ñoom rek ci sama maam ak sama maam ñu doon ànd day dem ba demee ne booy xool ñoom la ñu gën a fonk sax ci ñi nga xam ne maanaam seen njabootu bopp la ndax lan sàmm kóllëre ak maanaam fexe ba nekkin wu baax am maanaam nit ki damay wax ne maanaam yàlla ni mu bindee askan ak famille ni mu ko organisé ak ni mu ko rëddee ak ni mu ko tëree maanaam famille bu nekk yàlla def na fa lépp. famille bu nekk yàlla def na fa lépp yàlla maanaam maandoom gi ak mbaaxam gi ëpp na muy bàyyi ab famille ñuy manqué loo xam ne mënuñ koo am ba di ko wuti feneen te temps ara foo jooju foofu maanaam dimbalante gi mooy famille bu nekk am na fa koo xam ne maanaam dox di lijjanti ay jigéen ñu amul jëkkër rek dox ngir lijjanti ay nit ñoo xam ne dañoo ñàkkub liggéey ak maanaam yooyu loolu ci yooyu la ko yàlla xiir am koo xam ne moom lépp lu aju ci wàllu taxaw fexe ba nit ñi jàng yaru kooku lu ci loolu la ko yàlla xiir am koo xam ne moom man yàlla defal na ko teraanga yi xaalis yoo xam ne ni maanaam bu gisee bëggut a gis kenn koo xam ne xaalis moo la téye am nangam loolu yàlla def na ko fépp léegi nag ndax loolu dañ ko dafa maanaam toppatoo nañ ko dajale ko fexe ba maanaam lépp mën a jàkk waaye Sénégal lu ëpp ci liy yàq mooy dañuy bëgg a jël koo xam ne yàlla lii la ko mën loo bëgg ko def loo leneen ñoom am na koo xam ne maanaam baas yi ñu tiim nii moom loolu feerteem la maanaam sawar na ci loolu def loolu am koo xam ne mënul loolu buñ toogoon fee ne maanaam nañ lijjanti nuñ def ba courant bi ñëw mën naa toog fi mu toog lijjanti ko léegi nag li am solo mooy kenn ku nekk la yàlla man loo ak teraanga jala yàlla jox nañ fexe ba nga indi ko buñ ko boolee nag lépp day mat famille bu nekk yàlla def na fa lépp waaye nag buñ amul daraat ñoo ko xañ seen bopp waaw askan wu ne yàlla defal na leen def na fa lépp waaye nag lépp loo xam ne amuñ ko ñoom ñoo ko xañ seen bopp moo tax yàlla soññee ci bu baax ci dëkkandoo ñu fonk ko waaye mu soññee te dëkkandoo tamit yëmut ci maanaam ñi nga dëkkal ke ndax ki ngay bokkal fi ngay liggéey ay dëkkandoo ngeen ki nga bokkal fu maanaam tukki ngeen nekk ci dëkk bi ay dëkkandoo ngeen moo tax sax wa saahib bil janbi am na ci borom xam-xam yoo xam dañuy wax ne mooy as-saahib fi safar mooy ki nga xam ne nga àndal nekk ci tukki te xam ne tukki dafa metti waaw moo tax dëgg daal àq dëkkandoo daal dëgg mooy ni ab julit jikko yi julit war a yor daal su ko yor foo nekk moom dëkkandoo maanaam àq dëkkandoo da nga ko fonk ndax boo jëfee sa jikkoy julit ji ne ci yow rek soo ko jëfee jëfe gu wóor faaw da ngay mën a jariñ ñi nga nekkal jariñ goo xam ne jariñ gu am solo lay doon boo gisee mag ñi daan dundee nga xam ne bu ñu mësaan xëy boo mësaan dem àll yi ni ñu daan dundee mag ñi ña nga dajaloo fee ci penc ma daawuñ lëlu ci kër yi système moom ni ñu daan dundee daawuñ lëlu ci kër yi penc ma lañ daan dajaloo ku xëy boo xëyee sa kër bu fekkee liggéey tool yi nangam bu ñu xëyee ñëpp dañ ci tool ya suñ wàccee dajaloo ci atu bi bu dee biir kër gi ay catégorie la woon biir kër gi am na fu ñu daan dajaloo penc mi am na fu ñu daan dajaloo buñ dajaloo gone yaa nga fee ña tolloo ay at tolloo mën a jëflante ñooy ànd jigéen ña toog fee góor ña mag ña toog fële. xam nga loolu li muy jariñ bokk na ci njariñam mooy da nga gis koo xam ne am na ay jafe-jafe waaye dana fàtte ay jafe-jafeem waaye da nga gis koo xam ne bu amee jafe-jafe mën naa ñëw ba ci mbooloo mi ñu lijjantil ko saafaraal koy jafe-jafeem te du sonn da nga naa gis ñoom santaane mooy lan santaane mooy kii am na tool bu ko ëpp doole mu woote ñëpp ñëw bayal ko xam nga loolu jombatul léegi waaye léegi war nañoo mën a famille kenn war naa mën gis koo xam ne kii néew doole am na jafe-jafe mañ koo tàggu dem dugg ci groupe famille ba wala mu dugg ci mbokk kenn ku nekk mu ne diw sangam mi war nañ ko defal nangam na ñëpp joxe ku nekk joxe nangam ñu saafaraal ko santaan lañ naan def buñ santaane ñu ne diw sangam àllarba tool diw nangam tool diw anam nangam bàyyil ko ba mu set wicci te ak gerte moo ko góoyoo moo ko jaay lekk xaalisam da nga gis koo xam ne nii day jël gone di ko yónni ay teraanga di ko joxal ma ko sa diw bàyyi diw mën na ko yóbbul boppam mën naa am sax ñi ngi daje ci atu bi maanaam ñi ngi daje ci penc bi waaye li tax mu koy jox da koo bëgg a xamal ne ko maanaam da ngaa war di jox say mbokk da ngaa war di jox say mbokk da ngaa war di teral say mbokk da ngaa war di jokk sa mbokk da ngaa war di dimbali say mbokk da ngaa war di dimbali dëkkandoo da ngaa war di dimbali say mbokk ci nga xam ne mbaax gi la yàlla jox teraanga ji la yàlla jox wóoroo fàtte maanaam ñi nga dëkkal ndax yàlla moom saa bu la joxee lu la ëpp rek séddale na la te doomu aadama moom moo maanaam
nekk koo xam ne rek ni ko yàlla waxee ci ay yu bëri maanaam weddi njëkk ak gaaw a fàtteeg bëgg adduna gu ëpp ak bëgg darajaak bëgg luy sax ak te moom sax saxut waaye nag maanaam saa bu la yàlla joxee rek séddale loolu na la waaye fi ne defal sa ndey defal sa baay defal sa soxna kooku taxul ñu wax def ndax loolu sañoo koo bañ wala loolu ku fa àgg ci bañ ko moom kooku dañu xam ne kii ku bon la spécial moom mun maanaam doyab bon moom àgg na fa waaye ki baax dëgg mooy ki nga xam ne day amal njariñ doomu aadama yi ci lu mu sañ a bañ dana fex ba fépp fu mu àgg fu mu toog wala fépp fu mu nekk maanaam njariñ képp la fay duggee njariñ la fay génne waaw njariñ kese lay doon Yunus sallam maanaam lim daan dox bu ma saan dégg sax dëkkandoo mi dëkk bu ma saan dégg dara yëngu sax moo jiitu am na guddi goo xam ne am na lu jékk-jékk ne tir loo xam ne lu xumb la ci dëkk bi Madina booba maanaam saxaaba bi ñu génnee dem di xooli ñoom fekk nañ ko mu dem xooli ba dëpp war a fasam wala bokk waaw mu dëpp daal mu dëpp naan leen amul solo dem nañ ta du dara te moom mënoon naa toog nag mooy kilifa gu mag gi moom la yàlla yónni gënal ko ci doomu aadama yi te bu déggee loo xam ne jafe-jafe la mooy jiitu ci lijjanti ko ndax waroo dégg dara luy yëngatu ci sa mbokkum dëkkandoo nga toog soo ko defee rek da nga taxaw ci kanam yàlla mu laaj la lool waaw fu mu nekk jafe-jafe rek war nga ko teelu am na saxaaba boo xam ne laaj na Yunus sallam ne ko dama am ab addiya joo xam ne dama koy joxe kan laa ko jox ci sama dëkkandoo mu ne ko na nga ko jox ki la gën a jege ki nga gën a jegeel buntu kër kon ki la gën a jege moo gën a yay waaw ki la gën a jege moo gën a yay waaw kenn ku nekk daal nañ ko jox dayoo ba mu am ki nga xam ne yàlla jox na ko yenn daraja yi ñi ne ci suuf itam nañ nangu loolu yokku dara nangul ne kii yàllaa ko jox daraja ji mooy tax nekk yow tam moom it mu nangul la ne yàlla am na lu mu la mën looloo xam ne moom munu ko xam nga yàlla suñu borom bi ne wa ja'alnaa ba'dakum li ba'din fitna dane ñenn ñi maa leen jël def leen ñenn ñu nekk fitna ci ñoom fitna nag mooy yàlla jox na kii daraja xam-xam bi mu la joxut jox na ko alal ju mu la joxut jox na ko maanaam wàccuwaay daraja joo xam ne amoo ko mën na ko jox daraja ju mu la joxut jox ko xam-xam bu mu la joxut jox ko maanaam alal ju mu la joxut wala mu jox ko wér-gu-yaram gu mu la yooyu yëpp nattu la saa yoo xam ne bëgg ngaa bañ lool ngir iñaane ko jàpp ne kii maanaam kii maa ngi moom ñoo bokk lépp wala mëgewuma dara wala ñoo bokk dëkkandoo wala ñoo bokk nangam da ngay daal di soxor te boo soxoree da nga boole ñaar xol bu tàng du may yàlla te tax yàlla jox la lam ko jox iñaan dafa noppaliwut moom itam mu xam ne lii ko yàlla jox da ko ciy nattu ngir lan ngir ndax dana bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo ko suufee ndax dana bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo ko suufee lii la yàlla jox teraanga la jox da la cay jox ngir nattu la Yuusuf lu mu waxoon hada min fadli rabbi lii de xéewal la gu ma yàlla jox waaye nag li yabluwani yàlla xam naa ne damay nattu ashkur am akfur ndax damay sant nag mooy xéewal gépp ma jël ko def ko fu yàlla gërëm wala damay weddi yàlla mooy xéewal gépp ma jël ko toogee ko ci bopp nit ñi toroxale ko doomu aadama yi ak di toog seen bopp yi kon maanaam yàlla jaxal na ba'dakum li ba'din fitna waaye da caa teg atasbiruun moo ndax da ngeen muñ nattu gi ma leen di nattu waaw yàlla mooy yëkkatee waaye mooy suufale wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaat yàlla nee na maa yëkkati ñenn ñi yëkkati leen teg leen ci kaw ñenn ñi waaye kenn ku ci nekk nag fam la teg am na lu mu la fa sant ki kawee am na lu ko yàlla wax ci bu kawee nit ñi mu bàyyi leen xel bu kawee nit ñi tamit mu Yunus salaam lu ko yàlla wax wala tatrudi llaziina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal 'ashiyyi yuriiduuna wajhahu ñi nga xam ne dañoo yàlla rek a leen tax a jóg maasuk Bilaal gaag ñooñu nga xam ne dañoo ñàkk woon amuñu woon dara doonoon nit ñoo xam ne nit ñu woyof lañu mbubb ci kaw kanam nit ñi yàlla dane ko bul leen dàkku ndax ñooñu yàlla rek moo leen tax a jóg waaw wala ta'du 'aynaaka anhum sa bët bu mu leen jéggi ndax ñii li ñu ñàkk-ñàkk li ñuy suufee li ñuy ñàkk solo sa bët bu mu leen jéggi ndax ñii yàlla leen tax a jóg kon nit ki li muy kawe ñi mu nekkal nay bàyyi xel ñooñu bu fonkee ña am daraja am alal it Usmaan ibn Affaan ñu am ay borom alal lañu woon waaye na fonk Bilaal tamit kon loolu lañ nit di dëkkee ay nit mooy ña am daraja fonk leen waaye ñi amul darajaat jox leen seen cër fonk leen ñoom tam wala ta'du 'aynaaka anhum
sa bët bu mu jéggi ñii waaw yàlla wax na ko tax boo toogatee ak ñoom sax bul jug boo toogatee ak ñoom bul jug li fekk ñoom juguñ waaw ñooñu ñàkk ñooñu nga xam ne dañoo ñàkk ba amuñu dara ndax léeg-léeg nit ki yàlla ko mën a ko tegu natt boo xam ne day suufe lool ci kanam ci bët darajaam day wàcc day ñàkk day wàcc lool waaye nag si xut yàlla wax ne na ngeen suufeel ko yàlla mën naa suufeel doomu aadama waaye waxut doomu aadama suufeel ko ci ni mu jëflanteeg moom ndax boo xoolee suñu borom yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yedd ko ci jëf joo xam ne jëfoon na ko ci Abdullahi ibnu Maktum ak gumbaloon nga xam moo doon noddal yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa gumboon ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir yàlla képp tax koo jóg yàlla yonent sallam wan ko ginnaaw ngir bañ jàpp ne ñu ñàkk solo ñooñu bu ñu toog ci jotaayam ñi borom daraja yi duñ mën a ñëw jàpp na ne moom daa bëggoon borom kilifa yi mag yeeg teel koo gëm ndax mu amoon mbooloo mi gën a bëri yàlla ne ko loolu ñoruma li ma ñor mooy ñi nga xam ne seen xol seet na rek na nga leen ñooñu na nga leen fonk ñooy borom daraja yeeg ku ñàkk daraja ak ñëpp kenn ku nekk na nga ko jox gëddaa bi mu am wàccuwaay bi na nga ko jox mbir mi daal lislaam la képp koo xam ne moo ko gën a fonk nañ la jox daraja boobu képp koo xam ne yaa ko gën a ñàkkal solo nañ la teg foofu bu dee nit borom alalaat nañ ko jox daraja alal jam am waaye nag bu mu tax ki nga xam ne yàlla jox na ko ngëm yàlla jox ko ragal yàlla jox ko mbaax jox ko njub nga di ko ñàkkal solo dëkkandoo daal mooy waati ku li si xaqin xaqahu rek boo dëkkee dëkkandoo yi tamit kenn ku nekk àq ba mu am ci yow na nga ko jox àq boobu mooy tax dëkk gi mën a jag mooy tax nekkin wi mën a baax mooy tax jub gi mën a tasaaroo moo tax yàlla yedd ko ne ko abasa wa tawalla an jaa'ul a'maa ba mu wanee ginnaaw gumba ga yàlla yedd ko ne ko maa yudrika la'allahu yazakka kat lan moo la xamal ne kii ak mbaax dong moo ko tax a jug nit ki mën naa ñëw ci ñàkk solo lool waaye lu njariñ lu rëy indi ko boo ko jànnee wala nga suufeel ko ci mbubbam wala ci ni nga déggee jàpp ne kii ku ñàkk solo la njariñ la newoon ci moom man nga ko bañ a jariñoo te yàlla njariñ moom yàlla fépp la ko def da koy def ci ku suufe di ko def ci ku am daraja di ko def ci ku ñàkk solo kon daal jàpp naa ne bu fekkente ne fonk nañ xool nañ dëgg-dëgg maam yi ni ñu doon dunde fii ak ni ñu nekkee woon ak ni ñu àndee woon ak ni ñu jaxasoo woon loolu rek doy na misaal ndax tund yi nga gis ñi fi nekk ñi fi dëkk ñëpp dëkk yëpp maanaam ñoo bokki benn maam ñu te de boo xoolee nag fi ne jaxate ak silla ak kumba ak jaane looyu xeetu yooyu ak siise ñooñu kër goo ci dem boo doon kër ga santee jaxate da nga fa gis bu moytu soxna yee ñett ñi wala ñaar ñi jaxat lañ seen wala silla loolu li ko waraloon mooy da nga naan diw demal jël sa doomi nijaay sàngam demal jël sa doomi baay sàngam demal jël sa doomi sa sëtu maam nang maam ñooñu mbokk gi lañ doon sàmm am na ñoo xam ne sax dem nañ ba sëy ci ñoom seen biir te bokkuñu askan bokkuñu sant waaye dëkkandoo gu yàgg moo ko dugal ci ñoom dem nañ ba jaxasoo ak ñoom ba seen jikko land ci seen jikko ñoom ba seen jikko jaxasoo ak seen jikko bu ko defee ñuy mën di ànd di jëflante nit daal jikkoom lañ koy jàppee ak ku nekkinam ak ku rafetal ak ku mbaaxam waaye nag yàlla suñu borom moom li mu wax leer na képp ku nekk ci mbaax ak ci njub di rafetal say dëkkandoo di rafetal te dem na ba yàlla suñu borom wax ne am néew sax bu faatoo lañ koy seereel ci ay mbokkam ña doon jaxasoo ak moom lañ ay dëkkandoom lañ koy seereel moom la yàlla di jàpp loolu rek war naa tax nit ki ñi mu nekkal mu fonk leen moo tax ñu sax tere na nit ki bu faatoo sax boo xamee ci moom lu ñaaw bu ko wax ndax li ngeen di wax malaaka dañ koy yóbbu ci kanam yàlla daanaka moom kat ñi mu doon jëflanteel dëkkandoo yi mu nekkaloon lii lañ wax ci moom te yàlla loolu mën na ci àtte mën na la ci àtte yërëm la mën na la ci bu fekkee leen lañ wax ci yow it loola mën naa jur jafe-jafe kon xëy na mel leen xaw naa gudd kon mën nañ ko tënk foofu kon daal wax ji lii ko taxoon a jug mooy defar ak baaxal lu ci yàlla bàyyi ko lu ci dem ci ñu la bàyyi ko ñoo ngi ñaan suñu borom yàlla mu defal ñu tawfiq ba lépp lu ñu wax yàlla lépp nekk lu jub te jëm moom rek tax in uriidu illal islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah tawakkaltu alayhi wa salaamu aleykum wa rahmatullah baax ci kàddu yu am solo yi xam naa joxe ne fi ay bind yu am solo yoo xam ne ak fu ko nit mën a digloo rek dana jariñu lool day mel ne xam naa li mu doon wax sax mooy li jëm ci dëkkandoo waaye far na yaatal ba wax loo xam ne mën nañ ne mooy ni ñu war a dundee sax ci biir ab société mu gën a yaatu leeral na solo si nga xam ne dëkkandoo am na ko ak worma ak àq ji nga xam ne am na ko ndax dama jëlee lim fiy jàng ci ay aaya sax ak i xadiis ak waxi sëñ bu mag bi waaye wolof day wax na rek nit moom loola man di dal day say dëkkandoo jiitu ci yow te loolu nekk réalité bu wér ku tëddoon ba guddi dara dal la mën naa am sa mbokkum deret moo xam ne dëkkut ak yow bala mooy egsi bu fa sab dëkkandoo jiitu bu toon rek jafe-jafe dana la dal loolu rek moo tax dëkkandoo moom njariñam kenn du ko lam-laamee bu dee ci lislaam it fonk gën ko fonkit
ku ne xam na ne yàlla moom li muy njëkk a santaane mooy ñu jaamu ko lam cee teg mooy ay waajur nag mbokk mën naa làmbaale ak mbokk waaye ñaare li ci ëppit ak dëkkandoo rek la cee teg dëkkandoo kon moo tax mu am solo rawatina li mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne fonk gi ko yàlla fonk tax na ñoom ñi jàpp ne sax bis yàlla dana farataal ne nit ki bu faatoo ñi ko war a doon ay dëkkandoom ci lañ bokk ku ne xam ne dëkkandoo du doon nit moom mbokkam moo koy doon waaye nag loolu buñ demee ba di ko waxee noonu rek mooy loolu foor na dëkkandoo nag ñaar la ni mu ko waxee am na dëkkandoo boo xam ne moom da ngeen a bokk dëkk rek xëy na askan boolewu leen waaye am na koo xam ne da ngeen a bokk dëkk ba noppi deret boole leen kooku day am ñaari worma ci yow waaw waaye am na lu am solo loo xam ne junj na ko xëy na jataay bi xaw naa gàtt ci leeral ko muy ay aay yu bari yu mu doon jàng ci nekk ci benn saar boo xam ne sóoratul xujuraat ñenn ci borom xam-xam dañoo xam ne saar boobu mënoon nañu ko tuddee saaru code boo xam ne comme ni ñu amee code de la famille wala nangam code la boo xam ne mën nañu wax ne yàlla tënk na ci ni ñu war a dundee ci biir ab société nit ku ne nan nga war a dëkk ak sa morom ndax fi mu tàmbali rek mooy yaa ayyuhal lazina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi wattaqullaaha inna llaaha samii'un aliim li mu njëkk wax mooy boobu yónte mooy kilifa gi dana bu ko kenn jiitu même bu fi yónne tamit néewutit société bu mën a doon na kilifa ga bu ko kenn jiitu loolu mooy ordre bu jiitu pour aw askan mën a tega ci yoon kilifa gi na mat kilifa kenn bañ koy jiitu ndax bu fekkee moom dañ koy jiitu rek kilifteef du am te kilifteef lépp lu mu amut day salfaañoo l'islam dafa fonk kilifteef yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne ñett nit sax bu ñu àndee nañ jiital kenn ko jiitale waaye bu kenn ko ne rek di doxee ne la neex bu ñu xoolee ñun yàquteg jamono ji lu neex waaye def lépp lan moo ko andi ñàkk kilifa moo ko andi kon faaw kilifa di am li yàlla lim njëkk a bëgg rek mooy nañ topp kilifa gi nag na mat kilifa waaye bu ko defee ñëpp déggal ko te topp ko kenn bañ koy jiitu su loolu amee moom ba mu doxal ba noppi nag li ci des mooy nawlonte moom la doon wax naan bu kenn reetaan sa morom nit moom boo ko nawlawul rek doo leen ànd ndax moom fi mu toll nii moom nit moom yow boo ko xeebeen moom xeebul boppam te koo coof mu wadd yow li nga yëg yow yaa ko yëg sa bopp waaye keneen ki yëg ko soo ko delloowul rek moom du la ko delloo waaw ka gën a jàpp ne moo gën a réyub yax mu loolu yëg-yëgu boppam la rek mu ne ci biir xelam waaye keneen ka mi xeeb koo ko yëgul loolu moo tax nit moom faaw nga nawlante ak sa morom moom la alxuraan naan bu kenn di xeeb kenn laa yasxar xawmun min xawmin ndax ngëneel gi damaa jëlee la ngëneelug yàlla waaye ëpp njariñ gi rek ëpp njariñ ci société bi rek loolu kenn xamul fan lay feeñe bari na koo xam ne yow manees na di ko xeeb waaye bis mën naa am damaa jëlee rek ci yàlla mën naa mel noo xam ne jariñ xeet wa loo xam ne yow mi ko doon xeeb meloo ni loolu dañ koy gis ay soo xam ne fa mu dëkkoon wala ca cosaanam kenn mësuleen li ma ci dara bis mu mujj mel noo xam ne ñëppay bëgg a ànd ak moom ñëppay bëgg a bokk ak moom mu amal ñëpp njariñ kon li yàlla naan mën naa mu gën la maa jëlee la ci diina waaye ci àdduna rek kon mën naa feeñ kon xeebante googu ak nawlonte gi ci boppam mooy am nawlonte nag soo amee ba pare faaw ñuy rafet njort ndax njort lu ñaaw moom maanaam lépp diggante yëpp njort lu ñaaw ko yàq njort lu ñaaw ñi nag moom mooy indi umpalante gi ku ne téye sa bopp ku ne tongu sa morom boo gisee ni ñuy dunde léegi fi mu toll nii damay wax ne jafe-jafe bi ñu gën a am ci jamono mooy fi mu toll nii kenn wóolatut kenn fi mu toll nii sa problème sax boo ko amoon amoo koo wóolu koo xam ne mën ngaa dem ci moom waxtaane ko moom ngir solution ndax yaa ngi naan su ma demee wax ko mu weer bu dee ñàkk la mu ne diw da ñëwoon na fi di sàkku ndimbal bu doon jafe-jafe njaboot la mu ne xanaa yëgoo leen la ko dal ci biir këram fi mu toll nii nit ñi daanaka da nga gis koo xam ne maanaam bopp ba day ubb la ko ubb mooy amul sax ku mu wóolu pour mën a waxal loolu ñun moom suñ fi mu toll nii seen société bi loolu mooy problème bi ci jiitu nit ñi kenn wóolatut kenn li tax mooy jukko yi mooy rafetut koo wax mu wax kaneen waaw koo dénk sa secret mu war ko su ko defee daanaka jafe-jafe day bari waaye rafet njort googu daal bu dellusiwaatoon comme ni ko yàlla santaane dund ñu dana gën a ñokk ndax nit moom boo rafetut moom ci moom njort doo ko ñeme te doo ko wóolu waaw ñàkk rafet njort googu nag yi tege yëpp moo koy indi jëwante geek yàqante der geek sosalante geek yëpp ñàkk rafet njort ci lay topp jukko yooyu yëpp saa yoo rafet njort du la ci fekk waaw waxante lu ñaaw léegi yëpp rek la ko lal mooy ñàkk rafet njort kon rafet njort googu lu am solo la ak dëkkandoot ni wolof naan nit moom dees ko lekk dees ko naan nit moom yëg la ak dimbalante wax na lu am solo yéen saa dafa wax ne bi mu melal nit ñi ni ñu war a mel da koo melal ci tabax moom benn birig ba lu mu foor lu ciment ba sap
mënta doon tabax kon loolu mooy lan mooy da ngay jàpp sa moroom jàpp ñi jàppalante mu mujj doon tabax buñ ko raaxee kenn du gisati birik dañuy gis li taxaw nit ñi buñ meloon noonu dara du manqué ci àdduna wax na ne foo dem rek yàlla dajale na fa fi mu toll nii nit ñi moom ñeent ñii rek ñoo am njëriñ borom xam-xam bu nga waxee mën naa dugalaale boromum xel ndax xam-xam moom lépp lu am njëriñ rek xam-xam la doomu aadama yi ñooy séparé waaye lépp luy jëriñ doomu aadama rek xam-xam la moo xam xam-xamu diine la moo xam xam-xamu àdduna la moo xam xalaat bu rafet la borom alal ndax borom xam-xam beeg borom xalaat bi moom xalaat la man waaye mënta sottal dara fi mu doon xam-xamu kese sottalut dara faaw la muy xalaat doolee koy sottal muy doolee yaram wala dooley poos ak borom daraja joo xam ne la daraja mën a lijjanti kooku mën na koo lijjanti léegi ñooñu bu ñu àndee mooy tabax bu baax borom xam-xam ba bu taxawee ne lu xel ma rafet du sottal dara fii li fi ne ci borom xam-xam yoo xam ne bu ñu xëyoon mën nañ laa tëwéerul lu jagal àdduna waaye mënuñoo jagal dara la tax mooy li ñuy tëwéeri ñoom mënuñ ko def faaw day am borom alal ju ko réaliser borom alal ji mooy tax a jikk alalam def ci wala borom doole jël def doole ci bu dee loo xam ne daraja la laaj ak kàddu borom daraja jo dox ko su ko defee lépp àndandoo waaye nag malheureusement ñun dañ ko doxee noonu kee day taxaw ne da ngay am xam-xam kee na xam-xam amul njëriñ nga yor alal ñeen ñoom daal day fuuy ci alalam wala ku ne jàpp bu ko defee du sotti day mel na nga birig nii rek teg benn birig bu ne ak morom ja du mujj mën a doon tabax kon yooyu yu am solo la yoo xam ne jàngale na fi loo xam ne daal bu ko nit ñi teewloo ta xalaat ko dund ñu war naa ñang te dund ñu bu ñoŋee njariñul ñëpp la gis nga damay wax ne doomu aadama yow mënoo amuk texe maanaam texe mooy yëg-yëgub ne am nga jàmm lu dul ne li la wër dafa am jàmm yow kese mënoo am jàmm doonul loo xam da nga koy mën a dund yow ko daan jàmm da nga koy am sa yaram ci amug wér nekk fi tal ko sa njaboot am ko say mbokk am ko say dëkkandoo am ko benn bu ci manqué rek ñàkk jàmm gi fi nga toog fi la lay fekk si waaw kon waaw fi nga toog fi la lay fekk xam naa kon ngir bañ a guddal ngir wax ji nañ jox mbokk yëpp ku ci ne daat ci sànni kaddu rek kaddu gu rafet kon sëñ Cheikh bu kee incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah kon yéen mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyee ñëpp di leen ziare yi ñaan suñ kaddu fekkee jàmm ak salaam dafay yàlla booy ñu tawfiq ak taysiir xam naa wax gi dana jafe lool tax na xanaa dañuy tënk rek bañ a joxe ngant rek ak lu mu néew rek ñu yokk ko ci waaye yokk ci daal dana jafe ndax sëñ Chouaïbou bi Sylla mi fi mu jaar mën nga ne daanaka doyoon na boo jàppoon ne am na yuñ ci war a gën a leeral tuutit si Abdoulaye ñëw na leeral ko mooy ba mu mat sëkk daal xam ñun daal xam naa kon suñu kàddu moom xanaa day kii rek feddil leen ki mën a tudd daal ak feddil rek waaye li ma toon a leer ñoom leer nañ ko wax dëgg yàlla yaan yàlla may kàttan ak ndimbal ban mën a jëfee li fi rot ndax loolu mooy njariñ li waaye li mu wax moom ci dëkkunu loolu daa duy sëkk waaw yaakaar naa li mu ci wax ci ay Alxuraan yi fi ñëw suñu boom soññee ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ko loolu moom doy na sëkk li des mooy kon jëfee rek daanaka moo ci des xanaa ñuy feddale tuuti rek ci li mu wax ne kenn rek doyut maanaam boom xam-xam dong doyut pour mën a doxal borom alal kese doyut pour mën a doxal borom daraja dong doyut pour mën a doxal ndax kenn ku téye la nga yor rek day bari lu manque loo xamante ni mbir mi du taxaw comme ni ko misaale ci tabax bi loolu xanaa benn misaal moo xam ne teew na suñu xel muy firndeel li Abdoul Ahad Sylla doon wax ne ci boole gi ñu mën a boole kàttan yi ngir mën a sottal mooy boo xoolee surtout Kahf ca mujj ga dafa am foofu benn ca mujj ga Dul Qarnayn bi wax xisatu Dul Qarnayn ni bi mu ñëwee ca dëkk ba ñu jàmmaa ko ne ko ñun suñu dëkk bi kat Yaajuuj ak Maajuuj dañ fay nekk dañuy fàdd nit ñi muy mbindeef yàlla yu yéeme yoo xamante ni kenn xamul seen melokaan ci nu ñuy fàdd nit ak nu ñu mën a lore doomu aadama waaye boo xoolee bañ ko waxee bañ ko jàmmatee loolu daan leen waa baax na daal ne daa ci jël ay matuwaay mu ne daa jël ay matuwaay ni mu njëkk def mooy bëgg a tabax benn baaraas boo xamante ni fa la nekk ba léegi suñ jamono ji génnaguñ ko ndax mujj jamono lañ koy génn te bu ñu ko génnee ci nit ñi lañu jëm baaraas boobu ba léegi génnuñu ko Yaajuuj Maajuuj ci mujj jamono kese la ñuy génn waaye baaraas boobu li ci yéeme mooy li mu ko tabaxe moo ne maanaam xam-xam dong doyut alal kese doyut waaye lépp la ñuy boole mooy bi mu dikkee daan leen
dagg leen ay weñ ngeen indi ma ko zubra xadid ñu dagg ay weñ indi ko mu naa ne indi leen niñ ko mën a tuddee biteex wala yooyu loo xam day mën a suude daal ñaar indi mu ne leen def leen ci taal leen sawara yi ñu taal sawara yi mu taam li dagg ñi dagg weñ ñi mu ne leen indi leen ñu dagg weñ ñi muy mu upp leen maa taal leen muy tàkk muy ñuy suude foofu sew sa bi nekk mooy am na xam-xam moom xam na ne ko nekk lii mooy dox seen diggante yi waaye te bi amee xam-xam a noppi doole ji mooy day wax ñu dem indi ko weñ ñi indi ko bi teex bi li ñu suudee ba tey moom it daa toog ne upp leen kon moom mi ngi jëfandikoo xam-xamam ak darajaam waaye ñoom ñi ngi jëfandikoo seen doole ñu upp ba di suude te boobu xamuñu xam-xam boobu xamuñu ko woon ba foofa daal di fat ñaar di daal di mucc si yaa jooja ak maa jooja kon foofu loolu exemple bu leer naññi la ti ne maanaam kon faaw yëf yi kàttan yi booloo mooy doole ji day ñëw xel mi ñëw man bi day ñëw xam-xam bi ñëw boo ko yaa jooju kon loolu moo leen ci musal da dul xarna yi gis nga ni mu yéemee ak li lépp waaye teewul xam-xam la amoon waaye kàttan gi ñoom ñoo ko indi kon loolu rek moom daanaka lañ ci mën a yokkaat ndax damaa gis ne wax ji moom daanaka boo ko dee di ma leer laa te mën naa far gën a lëndëm waaw kon daal ñu ngi leen ñaanal ci yàlla yokk xam-xam bi yokk wér gi yokk man-man bi te ñu ay gone yoo xam ne rek ñu bëgg lu baax lan te ci xam-xam ak lu baax rek lañ yëngu yàlla nañ ci yàlla kàttan te dimbali leen ci defeen tawfiix te defee ñu ko ñun ñëpp te yàlla def daal li ñu wax daal ñu jëriñoo ko rek waax dafa an alhamdulilah rabbil alamin rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman ñoo ngi nuyu mbokk julli yi nga xamante ñoo fi daje yëpp ci bis bi nga xamante ni mooy bisu màggalu Boye Ndiaw ñu ko amele fii ci dëkk bu ñuy wax Boye Ndiaw di jële ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ayyadahu wa nasara di ñaan yàlla yàggal ko fi lool guddal aw fanam di jële ci nuyoo bi ki nga xamante ni mooy xalifa Boye Sëñ Amdi Silla di ñaan yàlla yàggal ko fi moom itam ba mébét yi nga xamante ne ay baayam ak i maam amoon nañ ko mottali ko seen ànd ko moom barkeb Sëñ Tuubaa di sant ñi nga xamante ni ñoo fi teew ñëpp ci suba ba léegi góor jigéen mag ak ndaw rawatina ñi nga xamante ni nag ñooy doxal liggéey bi ji waa daayiratu bi ñun ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di wax Sëñ Abo Silla ak Sëñ Abdoulaye Silla ak Sëñ Seexul Xadim Silla day mel ne kàddu yi ngeen yëkkati doy na sëkk ci wax ji xanaa day kàddu yoo xamante mënut a ñàkk ñu rafetal rek ak jël kàddu waaye li ngeen wax tënk na lépp wax dëgg yàlla wax ji rafet na am na solo thème bi Sëñ Abo ñëwoon moom thème bu am solo boo xamante ni li jëm ci wàllum mbokk lépp loo xamante ni lu koy doxal la ak lu koy jëmale kanam lépp loo xamante ni lu koy yàq la tamit ñu maytu ko ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ne mbokk képp koo xamante ni jokk nga ko wax yi subhanahu wa taala taala képp koo xam ne jokk nga ko des na la jokk waaye képp koo xam ne dagg ko des na la dagg kon yàlla nañu yàlla dafa ak dégg ak topp ba li nga xamante ni moom lañ doon dégg mu dugg ci xol yi te am ca njariñ te mën a jariña ba ñëpp dégg ko te topp ko ñu ñaan yàlla ñu fekk ko at yu bare te yàgg ko fekk yàgg koo taxaw ci barkeb Sëñ Tuubaa xadim sa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah mbokk yi internet yi boo leen déggee kàddu yooyu fi jib di kàddu yoo xam ne boo ko dégloo njariñ dong la ndax Serigne Souhaïbou moo ubbi ci dëkkandoo xuus ci dëkkandoo loo xam ne lu am solo la yow mi nga xam ne yaa yor sa clavier mbaa nga yor sa téléphone fas yéene cee yàq sa mbokkum doomu aadama wala sa dëkkandoo déglul kàddu yi Serigne Souhaïbou kon ne nga dellu ginnaaw waaye bi Serigne Souhaïbou daanelee daa jox Cheikh Abdou Lahad kon ne xam ne diggante Serigne Souhaïbou ak Cheikh Abdou Lahad dañoo bokk lépp lii firndeel na ko ci baatin ndax bi Serigne Souhaïbou noppee rek Cheikh Abdou Lahad la jox Cheikh Abdou Lahad ñëw ci booloo Serigne Souhaïbou daa ñëw ci dëkkandoo Cheikh Abdou Lahad ñëw ci booloo dëkkandoo suñu booloowul dara du sotti waaye ki nga dëkkal boo booloo ak moom di nga jomba wax ci moom lu ñaaw di nga ko jomba yàq di nga ko jomba sosal kon yow mi nekk ci internet bi yàkkamti nit def juum wala mu fakk salu ba nga yàq ko déglul ma ñaan ñi li ñu wax boo ci déggoo di nga delloo ginnaaw bu baax a baax du ñu téye temps bi di yàgg kon dañuy jox kilifa gi nga xam ne sëñ Makhtar Sylla moom Serigne Makhtar Sylla moom la ñuy jox kàddu gi rek moom mu doxal.